salaamaaleykum yow mi nga xam ne yaa ngi suivre ACTE MOBILE maa ngi lay ñaan bu dee abonné goo nga abonné. ñëw rek ci li nga xam ne moom lañ leen diggoon muy li nga xam ne par nañ pour bokk ak yéen par nañ pour partager ko ak yéen muy lii di WhatsApp wala Facebook wala YouTube wala TikTok tey yii neen nan ko mën a def ba yor ko sa téléphone di ko utiliser comme ni nga ko bëggee balaa dara dañ lay wax ne nga abonné ci chaîne bi bu dee gan nga ci bu dee abonné goo ci ACTE MOBILE na nga abonné di j'aime vidéo yi te partagé lay bu ko defee dañuy ñëw directement ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg. léegi nan ngay def balaa dara xew da ngay am compte Google moo nekk lan mooy Play Store. Gis nga Play Store bi da nga ko war a ubbi ba pare pour nga am application yi malgré que mën nañ la ko envoyé mu dox sa téléphone mais yooyu yëpp amul sécurité li njëkk mooy da ngay ubbi compte Google buñ ko waxee fan ngay dem boo ñëwee sa téléphone nga xool fi nga xam ne moo nekk paramètre mu ngi nii nga ubbi paramètre boo ubbee paramètre tey nga wër fi nga xam ne moom moo nekk compte nga dugg compte boo duggee compte après boo duggee compte gis nga mu ngi nii bindal la ba tey question de compte am na yoo xam ne tey am na téléphone yoo xam ne boo ñëwee dañ lay boo duggee compte carrément dañ lay indi dafa bi direct léegi question de compte bii ngay duggaat encore boo duggee foofu lan la lay indi mu indi la say compte yi nga xam ne yaa ngi ko amee sa téléphone. Man compte yi laa yor sama téléphone léegi nag bu nekkee da nga am compte yoo xam ne da nga war a ubbi compte Google ajouter compte ngay wër nga bës ajouter compte après nga ñëw nga xool danga la indil page yi nga xam ne war nga ci mën a am compte yëpp ay application yoo xam ne man sama téléphone nekk moo tax bu ci nekk dafa am compte. léegi nag ban compte laa soxla mooy compte bi nga war a ubbi yow mooy compte Google du bind compte Google te Google lay bind def ci logo bi gis nga bi nii nga laal ko nga bës boo bësee nga taaxirlu tuuti mu rechargé téléphone bi dafa am code léegi code bi la may laaj bu nekkee téléphone dafa am code pour mu jàll tamit da laaj code bi nga def code bi bu nekkee amul code tamit moom day def directement gis nga mu jàll nga taaxirlu tuuti mu def rechargement léegi bu rechargé gis nga fi mu lay indi nii def naan la adresse email ou numéro téléphone maanaam adresse email bi ngay dugal wala ou numéro téléphone gis nga Google mu ngi nii connexion utilisez votre compte Google mu ne pour nga utiliser sa compte Google bi day demande ndax amoon nga compte bu nekkee mos nga am compte te mos nga am compte mooy lan tey mën nga am téléphone mën naa am nga amoon téléphone boo xam ne dafa amoon compte day compte bu fi doon dox tey sa téléphone boobu yàqu nga amaat beneen téléphone compte boobu bu nekkee yaa ngi ko yor ba tey te compte bi fii nga koy def boo defee fii compte bi tey par exemple boo defee fii par exemple compte nañ def comme suñu compte ñun ñu bës suñu compte def nañ ko fi léegi compte bi ñu ci def nii yaakaar naa mu ngi fi moo tax compte bi ñu def nii mu ngi ci ban compte lañ am te nekk fi ñuy xool benn compte mais daal li la gën a ñor yow mooy créer tey bu dee compte bi nga yor bu dee compte bi nga yoroon compte boobu yaa ngi ko këru fi nga koy def boo defee option bi suivant bu jàllee dina leen laajaat sa mot de passe lay laaj nga dugal ko mu jàll léegi nag yow maanaam yow yooyu noonu yëpp amoo ko ci yow daal da nga bëgg a créer compte boo xam ne sa compte spécial la compte bi ngay créer nag maa ngi lay wax ne na nga ko këru na nga fexe nga xam bu baax a baax li ngay bind léegi nan la ñuy def pour ñu créer compte bi
dañuy ñëw fii créer compte gis nga mu ngi ci suufu adresse email oublier bi gis nga dara new fi créer un compte nga bës créer un compte laale moom moo la intéressé nga laal pour moi bi boo laalee pour moi mu resaate indi la fii nga bind sa nom comme dañuy créer ñu bind nom ban nom lañu war a def ñu def ACTE mobile ñu def ACTE ACTE ci kaw ci suuf nga bind mobile léegi yow mi bind sa compte bi tur bi nga bëgg mu ne ci moom ngay bind fii nga xam sa tur yaa xam Samba nga tudd wala Xadi wala Aïssa wala Bàcci yaa xam ban tur nga yor sa numéro sa tur ngay bind ci kaw ci suuf sa sant bi nga bës si fa nga ñëw mu indi la fii demande sa suur maanaam lii lan la ni sa date de naissance ban suur nga juddu nga def suur nga juddu le 24 avril yaa xam 1999 bu la neexee après fii mu lay indi nii boo defee loolu mu demande la fii la lay demande fii lu fi ne maanaam yow mi koy tëji la lay laaj mu ne jigéen nga wala góor maanaam compte bi ngay ubbi nii ban tur nga bëgg mu dem turu jigéen lay doon wala góor wala du nekk góor du nekk jigéen wala du nekk kenn daal léegi yow nga choisir comme man góor la ma choisir góor man compte góor lay doon léegi li nga bëggoon yëpp am nga ko nan ngay def nga ñëw fii nga def sifa boo defee sifante day gis nga yii la indil ñaar yi la indil mu ne ndax damay jël comme li ma créé damay jël ACTE mobile bi laa jël @.gmail bi maanaam jëlum man bindu ma koon ACTE mobile rek laa bindoon léegi nag @gmail.com bi lii mooy koy mottali wala léegi da ngay def mobile ACTE @gmail.com léegi ban lañu jël nañ jël bu ci kaw rek ACTE mobile waaw léegi bu ñu activé foofu ñu ñëw fii def suivante mu demande ñu def pour lan ñu def mot de passe bi ñooy choisir luñ ciy def nga choisir sa mot de passe foog ñu masque ko parce que ñu ko masque wut waaye masque bi sax daanaka du ko jar parce que comme dañuy jàngale bañ pare tamit ko lii nekkul compte waxoon nañ ko utiliser léegi def nañ suñu mot de passe bés mu jàll léegi mu demande ñu numéro téléphone moo nañ dugal seen numéro téléphone ban numéro téléphone lañ bëgg dugal léegi numéro téléphone bi lu tax mu lay demande numéro téléphone bi pour ëllëg boo amee jafe-jafe sa compte boo ñëwee boo composé numéro téléphone bi rek mën na la détecter compte bi wala nga am beneen téléphone nga bëgg ci ubbi compte bi boo composé numéro téléphone mën na la détecter day ñëw directement indi la compte bi tey ñu def lan ñu def 78 ñu def sunu numéro téléphone 78 542 71 39 ñu def sifante gis nga léegi compte baa ngi nii muy expliqué compte bi nga xam ne ñun bëggoon nañ ko ubbi nañ ko moom lañ bëggoon ubbi léegi ubbi nañ ko lu des tur baa ngi nii turu compte baa ngi nii ACTE mobile baa ngi nii ubbi nañ ko
léegi ak compte bi mu tudd ACTE MOBILE @base.com lii mooy compte Gmail bi léegi mot de passe bi ñu ci defoon sa mot de passe la yaa ko xam léegi da nga koy këru ni ngay këroo lii ngay këru sa mot de passe bi numéro téléphone bi la àndat léegi naka la ñuy def dañuy continuer suivante ñu continuer def suivant lan moo des dañuy pousse égal barre bi ba mu ñëw fii ñu def j'accepte parce que dañuy tëral ay conditions yooyu pour nga ubbi compte bi moom day tëral ay conditions nga ne ko accepté naa nangu naa say conditions loolu mooy tax affaire bi jàll léegi bu ñu accepté conditions yi ba pare ñu tooxeelu compte bi mu daal di recharger service Google daal di recharger ndax lañ def noonu la aw na yoonam déet vérification d'information ba tey gis nga compte bi jàll na ana compte bi mu ngi nii compte baa ngi nii ACTE MOBILE compte baa ngi nii léegi nag compte bi buñ ko amee ba pare ci la ñu door a mën a am accès pour li nga xam ne ñun moom lañ soxla ñu door ko mën a am maanaam application yi nga xam ne moom nga pare pour am ko muy WhatsApp ak Facebook ak YouTube ak TikTok ak yeneen pour am ko léegi ni ñuy def dañuy ñëw Play Store bi dañuy ñëw dugg fii la ñuy dugg Play Store bi buñ fi duggee buñ duggee Play Store bi après Play Store bi day ubbeeku Play Store bu ubbeekoo ne la indil 3 points yi mooy jeu application ak film application la ñuy soxla bu boobaa léegi nag application ba bëgg a télécharger fii ngay ñëw application yooyu boo bëgg a télécharger WhatsApp fii ngay ñëw nga bindu WhatsApp baa ngi nii bu dee da nga koy installé WhatsApp nga installé fii la TikTok bi ne bu dee TikTok nga soxla nga def TikTok nga def TikTok nga rechargé nga defee TikTok nga bës baat de recharge bi TikTok gis nga ko mu ngi nii TikTok bi dañ ko war a mise à jour sax moom duñ ko mise à jour parce que daa am nuñ ci denc moo tax mais en même temps boo bindee tamit Facebook day ñëw Facebook en même temps moom it mu ngi nii bu bula bi nag mooy bu baax bi waaw bu bula bi bii moo nekk Facebook bu baax bi mooy am nañ ko moo tax kon léegi lu des mooy YouTube moom naka jekk moom day wàcc ak téléphone waaye léegi boo amul sa compte Google bu doxul pour nga utiliser ko du yomb day bañ léegi sa compte Google bu doxee YouTube bi di nga fa nekk waaye day demande pour nga mise à jour ko boo bisee YouTube gis nga boo ñëwee pour nga xoolaan da ngay mise à jour YouTube ba pare léegi YouTube baa ngi nii moom it boo ci bëgg a télécharger nga télécharger ko léegi nag lii moo nekk loo xam ne ñëwoon nañ dañ leen ñëw jàngal leen ko benn par benn léegi nag lii moo jiitu compte Google bi moom moo jiitu lii yëpp moom moo jiitu pour nga am application yi boo amee compte Google bi ba pare application yi loo ci soxla di nga ko mën a am incha allah rabbi kon ñu ngi lay wax ne nga abonné ci chaîne bi bu dee abonné ko ñu ngi jégalu bu baax a baax di wax ne loolu lañ indi woon tey compte Google nag moom boo ko amee lim la mën a apporter bëri na compte Google mën nga ci enregistrer numéro ndax prise day fees prise yi ngay jënd di def sa numéro day fees man mën naa wax ne tey prise de 1000 wala prise de
8000 numéro maa ngi ko yor yoo xam ne sama yëpp samay contact lañ te newut ci piis ni contact yëpp mu ngi numéro téléphone yëpp mu ngi ci sama compte Google te téléphone bu ma jëndee benn téléphone bu ma changé téléphone bi tamit damay bu ma dugalee sama compte Google bi rek bi nga xam ne fa laa enregistré numéro yi rek tey damay am numéro yëpp day ñëwaat waaw kon compte Google daal moom nekk na compte boo xam ne moom képp ku yor téléphone digital war nga ko yor waaw compte Google moom képp ku yor téléphone digital moom war nga yor compte Google kon gars yi lii moo nekk li nga xam ne moom la leen andiloon ñu ngi jégalu bu baax a baax xam naa ne jël nañ seen temps di la wax ne nga abonné bu dee abonné ko def leen seen commentaire bàyyi leen fi seen commentaire ñu ngi jégalu tamit ci bruit bi xam nga fi ñu nekk rek moo tax mënta ñàkk waaye ñu ngi lay wax nga bàyyi sa commentaire pour bu dee am nga question booy jàngale booy laajte boo bëgg ñu jàngale ci boo bëgg ñu jàngale ci tamit ñu ngi lay wax tamit ne am nañ groupe WhatsApp lien bi mu ngi ci suufu description bi incha allah rabbi kon gars yi ñu ngi leen di tàggu ba beneen vidéo incha allah rabbi salaamaaleykum wa rahmatullah taala barakatu maa ngi lay ñaan bu dee abonné ko dawal gaaw nga abonné ci li nga xam ne moo nekk ACTE Mobile ngay suivre suñu vidéo def seen commentaire partage lien yi